ñu ñëwaat ci Nuh. Anta rasulullah wa anta min uhli al-azmi min ar-rusul wa anta awwal rasul bu'itha ila hadhihi al-ard kun fashfa' lana. أنت قلت ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. Ok yow ñep war nañu wax way yow ke yaay ma ñaanoon ni na leen alak ñoom ñi toj yow ma ko ñaanoon mu jaaxle fatte woon na ko la tadhar ala al-ard min al-kafirin dayyara yow ma ko ñaanoon mu daal di wëlbatiku boobu ndeysaan yow rasulullah si daal di ñëw toog ngaa ñuy jóge fa ñëw ci yam ci yàlla ibrahim ni ko anta rasulullah wa anta khaliluhu yaay yonentam yaay xaritam kon nag fashfa' lana ila rabbi mu daal di ñëw ay yàlla ndeysaan jubloo nañ ma de teg ma tiim rek nga kaase jugement bi mu ne ko anta alqail bal fa'alahu kabiruhum hada wa hadihi kidba man ko keral ba nga re ba nga yàqee yàlla yàlla si sa bàyyi yàq ko ba yépp yàqu ñu ñoon ni la ku def lii nga ne boo demee yàlla ju mag jee ko def keroo xam nga ni waxoo dëgg waa mu ne ko boobu il faut ñu réparé ko extraordinaire ñu toxooti ca Moussa anta nabiyullah waqad istafaka bi risalatihi wa bi kalami kon nag fashfa' lana ila rabbik yàlla la tànnal bopp jox la nubuwa wayit wax ak yow kaddu gu mu waxul ak benn yonent kon nag dawal ci nuñu mu daal di jóg momit ñëw ci yàlla dégg ma ruus rek nga da nga tin leen da nga kasse jugement bi yàlla xool ko ni nga waqatal te nafsa fafararta minhum lamma xiftahu tawal yee nga ragal ma nga ragal leen ñoom tuuti mu dox ray nga nit ba nga ko ragalee rayee nit ba na ma ragaloo ma man yàlla nga di ragal firaaw na boobu kay xanaa foog ñu réparé ko moom mu daal di yónni ko dem toog ñu daw ca Issa ni ko anta rasulullah wa anta ruuxullah wa kalimatuhu allati alqaha ila maryam yàlla baaxi na la ko xool ni nga juddoo nga xam yàlla indi roo xam ak kàddoom rek lu judd taa moo baay ku ne xam na ni sedd na la kon nag